joxuñu leen reer joxuñu leen dara mais menum lambaloog lañ am sa koñ sa attaque et sa gañ xoolal yàlla rek moo xam kii daan Tapha Tine mën na daan keneen ku dul Balla mais Balla ku am lii warul fo ku am lii laa wax warul fo laa koy conseillé xaayan ku dégg séeréer may leen ba ma ñëw bopp waaw gars yi ñam naa de waxal lii nag daa neex si xol waaw xoolal lundi non xew yàlla moo koy def si nit mais lu baax nit ñi bëgg ko affaire bi du xew parce que ñun ñëpp fi nekkoon si média yi di liggéey est-ce que comprend nga mais liggéey bu setee ku ko gis naw ko mais liggéey bu setul ku ko gis doo ko naw nañ bàyyi xoolal ñaar ñuy xuloo nga nekk sax te wax si sport bi kese bu yàggee ñëpp lay xam. waaw koy bàyyi wax ñu ci lamb ji nan la war a demee. biscuit du dem si sos bu doon ndekki ku ko njëkk a yeewu tëddaat xaaral tuuti. da ngay borom xel. biscuit du dem si sos. naa nag bàyyi leen ma nooy. barke yàlla ñamal naa. billaay walaay bàyyi leen ma guux tuuti ma seetaan li gars yi ñam après dama leen di may. ñawal. waaw non loolu ñëwagul mënoo koo xam mais conteneur baa ngi si yoon bi ñëw tey dinaa daj échantillon bi rek pour ñëpp xool mais pour nga gis conteneur bi bu bees Balla Gaye bu bees moom ngay gis Tapha Tine bu bees tàq moom ngay gis parce que Tapha Tine bu beesul mënut a daan Balla Gaye mais Balla Gaye bu beesul mënut a daan Tapha Tine te kon xam ngeen ne combat nii lay demee combat bu nekkee soog ñëpp a koy bëgg mais combat bu yombee kenn ku ne fooye ko kon du neew na gars yi dàq fas yi parce que benn ngoon 61 millions benn ngoon 100 millions non ku ko am da ngaa war a liggéey mais waroo foo mais Balla Gaye bu ñuul bi laa leen doon laaj Balla Gaye bu ñuul bi xool leen ba xam ñëw na wala ñëwul Balla Gaye bi ngeen ma koy jox daa xees pecc ma ne leen bu xeesee baaxul mais nag leen ba mu ñëw ngeen xool teen ba bu ngeen paree ma waxtaan si Gaston Production ku ko bëgg ñëw fa mburu mu tàng ku ko bëgg da ngay nangoo fay mais xoolal ni ma gars yi wëree te kenn nangu la fay menn makan moo fay je koñ sa attaque et sa gañ di ñaanal ñëpp képp ku seetaan làmbaloo rek yokkal ñaani te xam ne ñaan rek moom laa dese mais boy yi amul nuñ ma bëggeewul Sénégal gépp a ma bëgg mais Sénégal gépp laay ñaanal jàmm non pom du neew fii mooy royal toj sa mbaar yi mu naan tës ñoo leen gën a rafeti woo ñoo leen gën a am xaalis ñoo leen gën a rafeti moto ñoo leen gën a wagay booy te làmb loolu la xoolal bis bi du bisu xaalis quoi du bisu combat mbër mi du bisu Sa Thiès déggal kon du bisu Tapha Tine du bisu Balla Gaye bisu final la ku la gën min final moo ko gën a mën Tapha Tine diree ko dem ci kaw Balla Gaye non loolu bu ko defee nga xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite micro baax na waaw. non c'est ça ba may laaj Balla Gaye Tapha Tine tey bi da gën a nekkaat façon tey dañ see nekk pour defaru mais nekkuñu si pour wone ayca waaw tey de fii ñu ne stade bi daa miin kii ñu fi woo bu ñu ko waxee muy Balla Gaye 2 nekk ndaanaan nekk xale boo xam te ni moom moo rayante ba am ampleur am ci làmb lu waaye nag wax dégg-dégg xam ne Balla Gaye 2 mooy làmb ndaanaan la bëri naag façon ndaanaan bu ne ndax dama koo gunge mu bëreeg Samba Lawbe ma seetaan ko mu bëreeg Bolo ma seetaan ko mu bëreeg Saalum Saalum ma seetaan ko mu bëreeg Boy Sey ma seetaan ko mu bëreeg Papa Sow ma seetaan ko mu bëreeg Ousmane Diop ma seetaan ko mu bëreeg Koli Faye ma seetaan ko mu bëreeg Tapha Tine ma seetaan ko mu bëreeg Modou Lo ma seetaan ko mu bëreeg Bombardier ma seetaan ko mu bëreeg ay ndaanaan yoo xam te nii ci làmb tey Balla Gaye bu demee bay bëre waat Tapha Tine ndaanaan la ci làmb Modou Anta waaw yow ndaanaan la ci làmb ndaanaan la kenn mënu koo palee ne Balla Gaye ndaanaan la waaye dafay bëre koo xam te ni moom mooy géant di Bawal bu ñu ko waxee ndaanaan la ci làmb moom Tapha Tine ndax boo xoolee 2013 bi ko Balla Gaye 2 daan ak léegi changement daf ci am ndax wane na fi jom wane fi njàmbaar wane fi fulla wane fi fayda boo xoolee boobu ak léegi def na fi 6 combats benn defet rek la am moom Tapha Tine kon tey bu demee ba war a bëreeg Balla Gaye 2 naa leen combat bi ku ne la day yomb ci Balla Gaye mi ngi lay nax ku ne la day yomb ci Tapha Tine mi ngi lay wax waaye li nag combat bi dina yeex ak dina gaaw combat bu gaaw lay nekk mas combat bu gaaw ngay gis dinañu xeex combat bi kenn du ko bëree ci biir ci lang gi lañu koy bëree
ci wetu saako yi la combat bi di amee maa la ko wax te naa la wax leen sénégalais yi laay jox alerte koo ci gis mu ngemboo ngembulu tojtal ngembuli lupp la tojtal ngembuli lupp la xamal ne moom làmb ja bu bis ba dama ne ay révélation laay joxe borom kilifa ma dee wax na ma làmb ja na muy demee waaye li may dégg sénégalais mooy ku def tojtal ngembuli lupp la yaakaar naa ne moom nga am làmb ji. mais door mu daanu. door mu daanu mën na ci am. maa la ko wax door mu daanu mën na ci am door arbitre abandonné arbitre soufflé ñu door mbër ba ne dootul bëre mën na ci am kat ab bi mën na ci am dama la wax ñett laa la jox. mais Maguette mbetteel mënul am mbetteel. mbetteel yuuxu daa la wax dina jóg fu nga foogewut waaw waaye ka def ngeen bu la toccal ko lu bula moo seen ko muy lang ca ginnaaw dama ne buy loxo dee am moom la ñu yëkkati ci loxoom le 21. ay wax nag laa la wax dama ne ka ngeen bu toccal ngeen bu li lu bula bu ñuy yëkkati loxoom le 21 moom la ñuy yëkkati loxoom lu mën a am mooy daan waaw kon ku amaat question booy posé. Tapha Tine am na ñu naan ñemewut Balla Gaye wax ju yàqu la stratégie lay joué 2013 Balla Gaye def ko nax ba dugal ko ci communication daan ko ci Balla Gaye bëggee xam Tapha Tine lu mu andi ci communication la koy xamee moo tax Tapha Tine ragalu ko daa am ay pièces yoo xam te ni Balla Gaye doy ci biir communication ci la mën a xamee li Tapha Tine andi mais ku naan Tapha Tine daa ragal Balla Gaye Zal wax ju yàqu la Tapha Tine ragalut Balla Gaye saa nangam kilo lay posé daan ñi fi daan ñëpp daan Boy Niang daan Bombardier daan Tapha Tine daanaan la ci lamb Balla Gaye nag moom toog fukki at daanuwut nee naa la bi ko Balla Gaye daanee 2013 ak léegi daa wane waat changement ci lambam Bawol yi dañuy lamb te fi ñu teg seen bët mooy roi des arènes roi des arènes nag li leen koy may mooy ñu daan Balla Gaye le 21 mën a bëreeg Modou Lo ndax Tapha Tine bu daanee Balla Gaye Modou Lo ci te ku ci daan yaay bëreeg Tapha Tine ndax Modou Lo dina ko nangu. Modou Lo pare na pour bëreeg Tapha Tine nee na Tapha Tine daa yàkkamti moo tax mu jël Balla Gaye man baal ma jëli Siteu may ko sas kon Tapha Tine bu Modou Lo daanee Siteu moom ak Tapha Tine day leer roi des arènes te day neex bu fekkee Balla Gaye moo daan bu Siteu daanee Modou Lo moog Balla Gaye day neex moo tax lamb la joo xam te nii Pikine du Guédiawaye du ko caaxaane waaye Bawol ak Medina duñ ko caaxaane. erreur Balla Gaye lan la war a mën a doon ci combat bi. erreur Balla Gaye mooy bu mu nungu Tapha Tine kor ko Tapha Tine mënul xeex ay direct mais bis bu ko Tapha Tine koree Balla Gaye lambam yàqu Balla Gaye rek su ma ko waxoon faaw ma manipuler Tapha Tine def ko ay déplacement curux carax bëreet moom jàpp ngeen mu daw ërtal ko xool chercher Tapha Tine ba xam lan la ndax Tapha Tine lourd la super lourd la bu ko xam ne nit Balla Gaye moom moo ko féete doole pour mu mën ko daan faaw mu manipuler ko manipuler bi nag mën na yomb mën na bañ a yomb moo tax faaw bu bëggee daan Tapha Tine faaw mu manipuler ko 2013 daf ko manipuler woon Mass 2013 daf ko manipuler woon 2024 nag ba xam dina nungu Tapha Tine ba xam dina nungu Balla Gaye manipuler ko waaw du yomb combat la boo xam te nii ñu naan dina yeex ak dina nii combat bu gaaw lay nekk Mass. waaw ndax Gris Bordeaux Tapha Tine mii ba ko Balla Gaye daan boobu daa jóge ci Elton daan ñëpp dóor Bombardier ñu ne nañ ko jox Balla Gaye keroog Balla Gaye sax da koo yóbbu Ardo ndax bi combat bi jeexee Tapha Tine dem na Ardo ndax bakkan bi Balla Gaye toj na ko moo tax ñu naan daa mën a xeex xoolal Gris Bordeaux ñaata yoon aller ba ak retour bi yëpp moom Balla Gaye dafa metti dafa sax sàpp ci Gris Bordeaux moo tax Balla Gaye xeex mënu ko mais nungu na encaissé te nungu na la jox mbër mësu ko yóbbu Ardo ci làmb moom Modou Lo yooyee mbër mësu leen a yóbbu Ardo ci làmb moo tax ku ci am bu ñuy wax ci wàllu xeex pour ko wax Balla Gaye ndax Balla Gaye bëre ba la tam la saa jéey la bu kib timis la loo ko dàq du tee mu fanaan si daa mën a bëre te sama papa Balla Gaye Tapha Tine ba xewoon Assane Diouf sama papa ko arbitré dañoo bëre ñaari 15-15 ci deuxième 15 bi ci la ko Tapha Tine ci la ko Balla Gaye daan Assane Diouf sama papa ko arbitré waaw mbapat ba première ba sama papa ko arbitré loolu Assane Diouf la xewee woon dañoo bëre beneen 15 minutes la ñu bëre Tapha Tine daan Balla Gaye daan bi ñëwaatee ci la ko Balla Gaye daan boobaak léegi changement da cee am masse Tapha Tine daanaan la na ñëpp jàpp ne daanaan la stade bii ma taxaw tey ci la bëree woon ak Yékini Senior mbot mu rëy ma keroog ama neex ak booy ba wala bëree spécial bi stade bii ndaanaan la ci làmb bu leen jàpp ne mënu bëree daa daan booy sëy ak
a mën a bëre daa daan booy sëy. mais ndax loolu d'accord nga ci. daa mën a bëre dama ne daa mën a bëre. am na la daanee ma seen am na xelu bëre utee na makat. am na xelu bëre mais arbitre du ne pur mu appliqué day bàyyi ba bëre bi lu combat bi di gën a yàgg Tapha Tine di gën a appliqué bëre mais arbitre du ne pur mu bëre mais lu combat bi di gën a yàgg Tapha Tine di am flexible pour bëre looloo tax mu doy waat. mais daan Yékini Junior daf ko bënn fel loxo ba takk ba ci kaw yenu dóor ci suuf bi muy ñëwaat mboot la ko def daan Boy Sey daan El Hadj Diouf daan ay ndaanaan yu bari Tapha Tine daa mën a bëre daa mën a bëre daa mën a bëre. maa ngi leen di ziar waaw ana comme nan daan préparé yeneen combat yi rek depuis mu nekk xale ba léegi nan doon pare la pare jom takku dem liggéeyi ñëw fi séenee sa bëre yàlla may ko ndam waaw mbër mu ci nekk da ngay jël mbër mu am état Balla Gaye tey bu doon bëreeg man mu xiibon mi jàpp ma daan naan daanul mbër da ngay bëreeg mbër mu baax am doole nga daan ko ñoo xam ne daan nga mbër waaye di mbëreeg mbër moo xam ne xiibon la ñëpp xam ne yaa ko man loolu du lamb mbër daal boo liggéeyee mën a Balla Gaye kenn du ko wax demal jàpp bëreel nii kenn du ko wax yàlla dimbali na ko mën na bëre doole la wuti ji yàlla may na ko doole kattan macha allah ju mën a sëgge bëre ak wér yàlla na ko suñu borom may ndam te xam naa ne buñ sëggee incha allah suñu borom dina ko may waaw. diggante Balla Gaye ak Alburax loolu bu ci gars yi di wax diggante caaki rek soo la boole naan wala boole tuur rek waaw. comme ma Alburax ñemewul waaye yow chaque jour nga gis lim ne ko laay ànd ak Modou Lo tëgg lamb loolu day dara mu ànd ak Bombardier tëgg lamb xanaa mu gën a góorgóorlu góor yàlla la gën a góorgóorlu nag te xam ne am na ñu koy xaar ci ginnaaw Tapha Tine tamit mu gën a góorgóorlu xam ne am na ñu koy xaar ci ginnaawam waaw yaa ngi may xool loolu la Balla waxoon Tapha ne ko yaa ngi may seet loolu kese la ko waxoon te jàpp ko daan ko bii baax na ko ndax yaa ngi may gis rek jàpp ko daan ko. waaw danoo xale yi depuis waaw depuis ay midi laa fi dugg ci stade bi gis booy toog sama yaram bi daw ma ne Balla Gaye bu yóbboo mu gën a góorgóorlu quoi ndax lii rek jar na daw ba dee xale yi nii ñu def nii muy taw tamit ñu toogaat di ko xaar lii jar na liggéey ba dee Balla Gaye daa war a dem buñ koy rendi sax warul daanu wala lii. Balla Gaye waaw bu ne daa blessé di ko nëb man mënu ma gëm lool ku blessé du takk fajar 4 heures pile jóg dem géej ak din ya entraînement ku blessé kay da ngay tëdd sa lal hôpital yi blessé ku ko def da ngay tëdd ci lal hôpital yi waaye loolu rumeur la rek lamba coowaan. mais est-ce que Balla Gaye war naa bëri c'est-à-dire mooy gis nañ ñaari face à face yi ñëpp nañ Balla Gaye da kaa demee si face à face yi est-ce que Balla Gaye war na bëree loolu ñu ngi wax ne Balla Gaye da kaa ragal est-ce que war na Balla Gaye war na mën a jël Tapha Tine bu ragaloon Balla Gaye du ko jël Balla Gaye bu ragaloon Tapha Tine du ko jël lamb la rek nee na revanche la ko may kon il faut ñu sëgg bëri incha allahu rabbi te yàlla na Balla Gaye daan nag. mais góor boo ko ëpp doole ñaari yoon doone ko maa la mën a duma wala wax la mu li ci kanam yàggul ñaari fan ñetti fan a ci des arbitre soufflé incha allahu rek dina leer waaye daal ban dajee Balla Gaye daanoon Balla Gaye dóor Balla Gaye song Balla Gaye jàpp Balla Gaye daan jàppale ko comme nii rek ñun taxawaay géejawaay ngi nii loolu jarul question jarul laaj question géejawaay jàppale baa ngi nii non Adama Ngom nag Demba Ngone mi ci Djilor ñoxor mi ci mbee yàgg naa am vita neex a faral dimanche neex a àndal dimanche mi ngi noonu di bàkk sabar yi te boo déggee li muy tëgg xam ne Adama Ngom mii gàcce ngaalaama foddat na affaire yi te for na sabar yi lii wax di kay moo ci kanam tuuti mbër mi dugg si ñu bàkkal ko mu tuus def li mu bëgg a def waxanteeg fan si daal di delluwaat kër ga dallu ji asalaamaaleykum wa rahmatullah